mu ne suñ borom na waxtaan ci li ñuy wax naa yàlla dafa yemale woon wàllu yi te it ci sax lañ leen tuddee ñoom wàllu yi day feeñ ci ñoom nitu yàlla ka tudd Abdurahman njëriñam daj waa àdduna jëpp ndax Arrahman joojee nga xam ne moo nekk ci aw turam ñoom wàllu yi day feeñ ci ñoom bu dee kuñ tuddee Abdul Jalil jaamu yàlla muy aji màgg feeñu ba ko yàlla feeñu ci melaw jalaal muy màggam gi ak ragloom gi day feeñ ci wali woowu tudd Abdul Jalil ba lépp day tuuti fi bëtam du gis dara lu may yàlla dara du ko saf ndax feeñu gi ko yàlla feeñu ci melaw jalaal ka tudd nag Abdul Jamil jaamu yàlla muy aji rafet melaw yàlla muy jamaal di ab taar day feeñ ci moom ba nga xamee ne leen lu ne ab taar rek la koy gis mu di ku saf xolam ku neex deret ku yomb jëflanteel fekk na feeñu ko yàlla feeñu ci melaw jamaal moo tax mu dëppoo aw turam Abdul Jamil nga gis ku tudd ci ñoom Abdurahman fekk Arrahman mooy yàlla mi matale yërmandeem ak xéewalam ci waa àdduna ñëpp tax ñu weddee kay mooy wala day tax nitu yàlla nga tudd Abdurahman njëriñam daj waa àdduna jëpp ndax Arrahman joojee nga xam ne moo nekk ci aw turam nitu yàlla ka tudd it Abdurrahim te Arrahim mooy yàlla mi jagleel yërmandeem ca alaxira ñu gëmoon rek nga xam ne ñu gëmatoon bokkuñu ca wala yu tudd Abdurrahim loolu day feeñ ci moom ba nga xamee ne njëriñam du matale day yem ci ñenn ñi bañ a jàll ca ñi ca des sëñ bi ne loolu ci turi nit yàlla yi la waaye boo demee ci buur yi jàgg yi maanaam buur yi adduna yi jàgg yi daan jëfe seen doole rek ba tey noonu lañ mel ku ca tudd Abdul Muntaqim jaamu yàlla mi aji fayantoo da ngay gis muy koy bari ak fayantoo lu waay def lu mu tuut rek mu dal ci kawam fayantoo ci moom def ko loo xam ne sax xëy na du yelloonteeg la mu def ba tey buur bu tudd Abdul Jabbar muy jaamu yàlla mi di ab nataa kon muy buur boo xam ne jëfandikoo mbewteeg dooleem ak tooñ rek di fës ci moom lool baraññi ko lii lépp day dellu ci li yàlla ne woon moo sàkk jaam yi ñu nekk ci suuf ak noteelam muy soppaxdi ko ci ñoom na nga xam ne moom la bëgg. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.